lambji mbeur yi fowum daf mi nara sank askan wi deug deug doyna war CNG xam mat mbeur yore essence promoteur kos almet shaytan ne ñoket yotu bir ibama violence ak banditisme yi nek suñu lamb dañ ci ma bala ko mbari taxaw dekk bi saxar njibar kat yeb yo sen cruise di li ci xaar yu gëna rar ci lamb ji duñ ci gej jafé na lol senegal lamb jeex te deggo ci ab dejj nga ni da nga gëm yalla bëgg yalla takusan fekk la sa turbine ba nga saw sa ngandam xaftan di jappalé shaytan mbok bala komba be tas timis jot bo yegge sa kër son do julli gey bay safa ak 8 heures nek fay wérante nan ki dan nak danul japp nak jappul bës bolé kuy japp tanu bay jappé mom malakal moti mbok bo xalaté bis bulé julé teural la taxawal ay sappé bul ñaan yalla dé ci lamb doyna gatch buñ jangé alcorane do joy buñ dané sa mbeun nga joy ba yoy mbok bu mbeur mi yoré ay million diko tal yow do ko tal ya nga né laslol hôpital avenir sénégal nekul ci ngem nañ jang xam xam buñ bëggé lepp yem assalamu alaykum wa rahmatullah.